بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مصافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم ولعلكم تشكرون.
صدق الله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد نور الإيجاد والإمداد والاستمداد، نور الكون والسر الوجود، وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله القدوس في غيب الهاهوت المتجلي بالأسماء والصفات في حضرة اللاهوت المعبود في عالم الجبروت والملكوت والناسوت، والصلاة والسلام على من انبسطت فيه هذه المراتب الخمس، وعلى كل من آمن به من الجن والإنس، وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. أهلا بمهراب الوجود، أهلا به عين شهود، أهلا بسالك الودود والنازلي منزلي. أتيت لبيت الله والبير والصفا لأصحى، وقصدي أن أرى منزلا نصر.
نسأل ربي ليبين ملا بملء الحج حين نسأل سر المصطفى ليلا ووافى بقمسة حرجنا بها والفضل للمتقدم mbokki ci lislaam mbokki ci liimaan mbokki ci lixsaan mbokki ci lixsaanul lixsaan ñu ngi leen di nuyooti di leen ndokkeel di amati mbégte lool ak kontante ci daje bi ñu daje fii ci jamono bii ci weer wii nga xam ne weer la woo xam ne li ca ndëxëñ ci ay may kenn lott na ci pour tudd ko wax doy na rek weer woo xam ne dafa ñëw pour effacer mbooleem bàkkaar yi doy na rek weer woo xam ne dafa ñëw indi xaale mbooleem may yàlla yépp mooy sax ramadan al mubarak dana doy ci weer wi ñu ne mooy anniversaire u alquran al karim alquran sikk amul ne wax ji mu jógee ci borom bi subhanahu wa taala ñeel ay jaamam mu nekk lettre boo xam ne mboolem ku nekk nit yàlla bind na lettre boo xam ne war nga caa tontu te mooy alquran mii yàlla nag ku mat la matam googu nag mu mat ca la may alquran mooy téere bu kamal téere yépp bëri nañ téere yi bëri nañ trop ay 100 et quelques téere waaye téere yi ci gën a xam gën ci ràññee ñeent la wala nga naan ñett la mooy sabuur tawraat injil ñett yooyu nag ñoo gën ci téere yi waaye ñett yooyu tamit seen mutazahir bi leen gën ñoom ñépp mooy alquran al karim mooy sangu téere yi yépp alquran lépp na ko ci biiram ni nga xamee ne nu bootu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam min aadama ila isa kenn ku nekk ci ñëw ba nga ñëwee dañ ne yàlla la yónni dañ ne yàlla leen yónni min aadama ila isa man nag maa lànk maa bañ min aadama ila isa amu ci kenn ku yàlla yónni sang njaay ma loolu wax nga ne ma luy sa dalil ba nekk nga laaj ma loolu
may na min aadama ila isa ñoom ñëpp shifa lañ min shifaati sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam te wa kullu rasulin naibun an nabina wa axir maxtubuhu muqaddamu ana ban ay alquran moo lay ne min aadama ila isa yuntaan sa mën a yónni yàlla yónnewul leen kataballaahu la xam ne ban ana wa rasuli man Muhammad danaa gañee man asma yónni yi yàlla nee na man danaa gañee kataballaahu la xam ne ban ana wa rasuli te it képp ku yàlla xamal péem bi ni mu tëddee yàlla ko fiir la ci jëmmam ji trop fiiraay ngay boobu moo tax yàlla wax ne koo bokkale ma dugal safara yàlla ko fiir la fiir na trop nga koy bennalee keneen di ko denlee keneen da cay fiir te péem bi moom yàlla subhanahu wa taala soo ko bëggee jege def lay effacer ni ndox di effacer glace ba turoo far meloo far jëmba ja far yàlla ko dem ci ma noonu lay def moo tax Cheikh Tidiane radiyallahu anhu xam ne mooy wëli yi te moom rek nag mooy wëli yàlla Cheikh Tidiane kese mooy wëli yàlla kuru Cheikh Tidiane waliyu Cheikh Tidiane ka laa yashrub waliyun wala ila min bahrina laa yashrub waliyun wala ila min bahrina kenn du naan maa ngi naandale loolu suñ géej ñun Cheikh Tidiane kenn du naan maa ngeen nandal keneen ilaa min bahrina lu suñ géej ñu Cheikh Tidiane la kon wali yàlla li ñu bëri ñoom it sifa lay min sifa di Cheikh Tidiane loo ko nga neel nag démb nag balaa bàyyi na si di ñëw balaa Cheikh Islam di wàcc caalam bii kiñ gënoon nga neel ci wali yàlla yi kiñ ci gënoon nga neel teg ko ma xam mu nekk mooy Abdul Xaadir Jilaani gars yi demee baraam mooy sultaanul awliya loolu ñu waxoon ci Abdul Xaadir ne moom mooy sultaanul awliya bi bàyyi ne sër leen ñëwee la ko foqar ñi sànni ko ci géej yërmande yàlla ne amut sultaanul awliya mooy Cheikh Tidiane xatmul wilaayat sultaanul wilaayat baabu lil wilaayat miftaahul wilaayaati bàyyi na sa loolu rajo la lii la wax dégg ngeen li bàyyi wax xatmul wilaayat ki tëj wilaayat mooy Cheikh Tidiane sultaanul wilaayat buuru wilaayat mooy Cheikh Tidiane baabul wilaayat buntu wilaayat mooy Cheikh Tidiane lu des kooku mooy miftaaxul wilaayaati wilaaya yàlla yi ci li mooy Cheikh Tidiane ñaata wilaaya moo am question la pour ñëpp bépp musulman wilaaya moom benn jaxama wilaaya rek waaye wilaayaati moom ay wilaaya la may wax te wilaaya bii nga xam ne mooy wilaaya Cheikh Tidiane yi ki ko doon yar xam nga dañoo wax ne soo amee sa doom waajuram faatu doom yi da ngay téye alalam di ko ca mosal ba màgg jël alalam su matee mos a jël alalam laa ilaaha illallaah léegi yunte sa moo ko def Cheikh Tidiane yunte la moo dañu seetaan ci biiram comme ni nga xam ne guddi dañ di bëccëg ci biiram guddi dañ di bëccëg ci biiram di ko yar su dee ba mat la man nag mu ne ko jëlal sa bët bi sa ko guddi bëccëg commencé dox lépp lu guddi amul bëccëg jël la ko Cheikh Tidiane li wax dafa leer nañ sama tariqa bi ki ma ko jax jëxra weekata laa mën naa mooy Cheikh Tidiane mooy yun daal moom am na ñu ko weddi la tax ñu ko weddi rek xam naa laam mooy ñàkk jamonante bi
kee feeñ màkk ci ay siècle yàgg kii feeñ ay numaa di gi ak Fass diggante bi sori bii nag moo tax gars yi di ko wéddi xamuñ ne ñu ñëppal Madina xamuñ ne guddi lépp lu amoon bëccëg la ko jox guddi nag mooy nubboo bëccëg mooy wilaaya isaara baa ngi ñaari jàng nii guddi nag buy dox day lëm bëccëg ci biiram di ko yar muy dem mu koy yar di ko yar bu dee ba matal juddu bëccëg ni tal bëccëg efface bàyyi libre ko yoon mu dox moo tax bàyyi ne al wilaayatu tafajjarat min nubuur saafiya al wilaayatu wilaaya Cheikh Tidiane gi tafajjarat min nubuur saafiya gis nga Cheikh Tidiane li ko yàlla may mosu ko may ko yàlla bind Cheikh Tidiane da ngay dem ak yonent Yàlla Muhammad lu yonent amal satan am ko lu yonent amal satan waaye nag xam nga ci maslaha diine dafa am capital yàlla mooy yonent Yàlla Muhammad capital mais capital bénéfice dañu ko ëpp wala da nga am capital 5 millions ubbi sa magasin jaay ba déwén jot nga def sa ras am 10 millions wala amul mais te 10 millions ku ne xam ne moo ëpp doole 5 millions mais 5 millions moo ko jur moo tax loolu yéen tamit ak Cheikh Tidiane yéen bu nekkee 5 millions c'est-à-dire ñëw nekk 10 millions lay doon taw na aw kan comme ne comme naka maa ko wax am naa lay yu bëri daal ko taxal dama ne capital bi mu nga nale mooy daal Muhammad capital islam waaye wilaaya bi mu génnee bénéfice la ci moom te wilaaya googu mbooleem ku nekk wële yàlla laa wax ak koo ma ne doon la seetaan la compal lii la bon nax rek koo tudd ku nekk ci wële yàlla wax ku nekk rek seetaan dafa compal tuut rek min ba'di shaama sharabun li seyqi munkatim an kullu rusul wa amlaaku samaawaat Cheikh Tidiane mooy kooku min ba'di shaama sharabun li seyqi munkatim kame ko noonu an kullu rusul wa amlaaku samaawaat Cheikh Tidiane ma xamal Cheikh Tidiane bi yàlla nëbbal ko wuli yàlla yi déedéet bàyyi wuli yi yonent yi nëbb nañ leen ko xamuñ ko yonent yi laa wax de man waxuma wuli yi xeet naa wuli yi yonent yi ngeen wax ay maasum nañ yàlla nëbb leen ma xamal Cheikh Tidiane malaka yi muqarrabiin yëpp ay ñëw bi Jibril ngeen di ngandel noonu yàlla nëbb leen ma xamal Cheikh Tidiane ma répété ko min ba shaama sharabun li seyqi munkatim an kulli rusul wa amlaaku samaawaat siwaa nabiyyu nag loolu yëpp bi nga xam ne moom yàlla ubbi na ko mën ak waa nii salaay moo tax yàlla bind la oh yàlla ko dara yéen daal moom yàlla ko dara moom kooku rek moo xam kuy Cheikh Tidiane te li gën a garaaw Cheikh Tidiane bàyyi na si ne moom rek moo topp yonent bi waaw gars yi loolu mooy la waaw am naa ko topp yonent bi Omar nag Ousmane nag Ali nag ak saaba ak taabiin yëpp topp yonent bi ñun topp yonent bi bàyyi na si ne dee du dëkk kenn kott moo topp yonent Muhammad ñoo def baa ji kooku moo Rasulullah mooy Cheikh Tidiane te loolu neexul dëgg xam nga loolu muy firi asamaan kenn ko topp mooy suuf guddi kenn ko topp mooy bëccëg ruu kenn ko topp mooy yar jigéen góor kenn ko topp mooy jigéen sali ala isnayni ramsatu kullu isnayni wa sirruhu wa sadru asad lay bango xam ngeen nopp lu ko topp bët lu ko topp nooy lu ko topp lami lu ko topp bëñ lu ko topp mooy yëy loxo jàpp tànk dox xel ak xalaat ru ak yaram ñaar ñii ñoo ko jox fi nag yéen tal moom ak Cheikh Tidiane pour ñoom existe wul amul maa ko wax moo tax bàyyi bañ bak Cheikh Tidiane bàyyi déglu bàyyi si wax Cheikh Tidiane mii gars yi di ingaar nii gars yi teg seen tubo yooyu di ingaar Cheikh Tidiane déglu leen nga bàyyi wax Cheikh Tidiane ndax moom man seen bàyyi yéen
bàyyi nañ Cheikh Tidiane yi xabba allahu unasa mbooloo ma gën a bon devant Dieu te kër yàlla mooy ko gis kenn ku di Cheikh Tidiane xabba allahu unasan qad ra'a wa xayraka saani te nag maa tara min jamalin xayra ko wute xalliha daal ma ko wuti jaani bàyyi nañ ko di Cheikh Tidiane bàyyi nee na Cheikh Tidiane buy dem Kaolack day leen suuf si xam ñun fi ñu taxaw kon suñu ñun waa Dakar min karama de Seydina tey yu ànda wa rekk isma xeetu yesa dégg ngeen loolu min karama de Seydina bokk te karama Cheikh Tidiane yi bu doon dem France day leen suuf si waaw kon ñu nekk Sénégal ñoo fi ñu taxaw wane ci xalaat de karama jàngal li bay wax lan la pour ma noppal bul dem bul jël suuf si gën a baax suuf si mu yaram d'accord ngeen yaram nag c'est même tout Ousmane imaamu Guèye imaam Mouhamadou Lamine Guèye yaa ko tudd imaam Mouhamadou Lamine Guèye al Moustapha loo may tur dégg sax imaam moom soxla oo soo taxaw bët ndax dana ñëw dégg ndax dana ñëw bakkan ndax dana ñëw noyyi nag lameñ nag wax nag bañ nag yëy nag tànk nag loxo nag nopp sikkiñ bakkan bët gémmiñ yàpp zépp du ñëw waaye boo di imam Moustapha imam Mouhamadou Lamine Guèye mu ne naa nga nag kaay bon ba muy ñëw tur yooyu yëpp ñëwaal nañ ci man lem nag doo doon tur yëpp limu ko lem nag wala limu ko moo tax su keefee sax lem na ko dafa neexee lii mooy traite aussi c'est ça tur yooyu yëpp ay melakaanam ci moom waaye bon imam Mouhamadou Lamine Guèye rek léegi sax may naa ma la ba gën a kaay tur yooyu na xool yëpp ñëwaale ci Lamine Guèye boobu kon wa asbatal asma bil ismi wala xëy na ko jëma daal loolu moo tax Cheikh Ibrahim bakk Cheikh Tidiane ne mboolem asmaa yuy sikar yaa rahmaanu yaa rahiimu maliku quddus salaam yaa xam ay Cheikh Fada Sall yëpp bàyyi si nee na waxtaan Cheikh tam moo gën tur yàlla yéen ba dafa tur ay sifaat lañ may ni ma wax léegi rek yaa ngi xam ismu sifaat ak ibsat bokkul waxal la ba aadama asmaaw loolu muy firi lu muy firi waxal ba aadama asmaaw kullaa mooy la yàlla xam am na tur yi kon asmaa xamul turam suuf xamul turam suuf xamul suuful tudd basaan bii xamul ne basaan tudd appareil bi xamul ne appareil tudd kii xamul ne micro bi xamu ko ñu ñoo ko xam aadama ko xam aadama lii kaye lii xamul ne moom kaye du xamu ko dégg nga nelaw xamul ne nga loolu tudd géej gi xamul ne kaye tudd aadama asmaa kullaa aadama lay xamal tur yi ñoom xamul tur yi nee na laay biir rek laay mu ne illaa ilma lillah wa xaaluma aadama asmaa kullaha léegi nag saahibul asmaa kan la aadama ba dem jégalu woon moom tooñee yàlla moom nekkee garab ga parce que rasulullah ko ko doon soog mooy Cheikh Tidiane moo ko sa bàyyi ne bu dugal yàlla baxal la façon bu ko jëm cam moo tax bàyyi ne ko façon san wa xajib ramsuhu ramsul habib ramsul habibil habib fi la xayri muslim ñu ngi sant yàlla Cheikh Tidiane ñun day bëgg nañ ñun day bëgg nañ Cheikh Tidiane ku bëgg bañu te na gën ci alquran yawmal qiyaam akbar yawmal qiyaam akbar biñ jëm ñun ñëpp te gëm nañ ko nag bu ñëpp dee ñëpp dekk billahi lisi la ilaha illa hu kay toog ci minbaru nekk di at jaam yàlla mooy Cheikh Tidiane ina hasa imamukum sun hasa kurama kii ma si imam bi càkk xamuñu ko woon ñu waa jaa ngi toog nii maa ngi ñëw ci wéy bi kay xam nga ne maa ngi ñëw moos xam nga dama ko bax dama wax léegi dafay wéy dale bi lay indi Cheikh Tidiane bu saa taxawee minbaru leer ga yàlla teg ka fay jam coow koos toog mooy Cheikh Tidiane gàtte gàdduñ ko ñu ne bàyyi lan la mu ne min bii min bëri nu wëri yuuta cheikhu mun xasida yam na xeemal yarqa duuni min yetti la bàyyi wax amul si sax seddam ngay toog
léegi nag soo waxee léegi dox bi ne la dox bi koo yi ne la waaw yóntu la kon yóntu ma nag yóntu mi nga xam moo tax yàlla bind bi nag man ne min mooy léegi mooy yóntu bi yow da ngaa dox min mooy léegi mooy nekk yow dafay dox mooy doom de yow dox déggoo diine moo tax boo min mooy léegi mooy nekk yóntal Muhammad kam fa teg nag mu toog ci polasam moo tax bi laa ñoom ñoo tax moo neex ñu doog Cheikh Tidiane dañ toog di waxtaan ñoom ñaar nii di waxtaan ñoom ñaar nii mën na ko am ta ab ruuxaan yi boobu la gis maa nii Cheikh Tidiane yóntu yow yaay sama bàyyi ruuxu bi waaye da yaay sama doomu yaram fu mu toog ci kaw ruu toog voilà ruu du mooy leer ku toog ci kaw du yaram ku yaram sow loolu moo tax yaram bi mu juree ruu bi mu juree yaram ba pare nag dafa antewul di xaqat moo tax yónni Yàlla Muhammad jurul doom bu jigéen yónni Yàlla Muhammad amul doom bu jigéen ay ñoom xaalis sa góor lool doom bu jigéen laa Fatima bi li ngay wax ay ñoom mu ko so ay ñoom gars yi jurul leen yonent bi den dam la yonent bi doom bi góor kese la xam amul doom bu jigéen ay roqetee yaa gis rek man gisuma roqee man xaw ma kuy roqee ak Fatima bi yaa zone daal gars yi gisuma leen yoon tamit ay doom yu góor kese la Cheikh Tidiane mii amul doom bu góor Maodo Kabir amul Sakir nag ñaari moom ne ku leen juróom barka Rasulullah seetaan mos am doom bu jigéen doom bu góor mosu ko jur te loolu Alxuraan ko indi daa nga indi aaya bi yàlla ma ne ma yàlla ma yor buur asamaan suuf yëpp li ma ne sax dinaa sax maa jox ku ma neex mu jur ay doom jigéen kese kii jur ay doom góor kese kii war a jur kii jër ma loolu la xam nga Zahir am na gaa xam naa ne sant am na waaye doomi góor kese kii ko jur mooy Dal Muhammad doomi jigéen kese ko jur mooy Cheikh Tidiane kii boori góor jër mooy Cheikh Ibrahim kii ca gannaaw Cheikh Ibrahim boo xàkkee ne nekk jër bi da jël ma doom yàlla moo jël ma doom yàlla askan yàlla ko jël ma doom xaq yi moo tax nit ñi ne léeg-léeg gis ko jër ma doom Zahir bi am na waaye nag ci xaq ci ba sama demee soo demee ci baasul baati yóntu benn doom laa mooy Cheikh Tidiane yóntu ba dem jóg dégg laa waxaan naa leneen de waaw waxaan naa leneen loo xam ne la ma waxoon léegi de yóntu Yàlla Muhammad benn doom bu jigéen kese la kese benn doom bu jigéen la xam moom yóntu Yàlla Muhammad wax dëgg yàlla waxoon sallallahu alayhi wa sallam nga ne ma lu war la ma ne kaay yonent bi jëloon ay xaasim ay yooyu ay am la ñii yàlla dina leen rey di leen faxas di leen faxas di leen faxas di leen faxas ba mu des kan Fatou Ba yàlla suuf moom rek moo des Fatou Ba nag mooy kan te damay formu nu bóot formu nu bóot nag kan la nee ma Cheikh Tidiane la benn doom lañu dama muy Cheikh Tidiane maa ko maa lox loolu moo tax buñ ne yàlla sama yaay naas ni taxarabakum an si xalqa min waahida wa xalqa minhaa zawjahaa wa sabila kasar ñaar mooy Adama Awa du Adama Awa sa jaay nee na du Adama Awa Adama njëkk fi Awa njëkk fi kuntu nabiyyan aliman kuntu waliyan aliman ñaar ñoo fi njëkk kon ban Adama si Adama ngay wax bu ne Adama Abou Bachar ban Adama ñun Adama mooy Abou Bachar ban Adama Mahmoudun Basirun wa laysa kal bashari fi haqiqi wa rabbi taala subhanahu kon ban Adama Abou Bachar ban la Bachar mooy yaram kuy bàyyam ruu mooy bàyyam kon ruu mooy Abou Bachar mooy yonent bi mooy Abou Bachar te Adama Hawa du jabaram soo ji boyal kese xoolal njëkk yi ne ko bàyyi kan mooy xalifa Cheikh Tidiane kan mooy xalifa yéen daal moom ne xalifa yéen daal de mooy Ababacar njëkk ni wóoraat ñoo ca bàyyi dañee laaj bàyyi kan mooy xalifa yéen daal moom mën ko Cheikh Tidiane njëkk nag bàyyi benn barab benn pass nga faf ñaari wax mu ne lan laa waxoon mu ne damaa ne yow da nga doon njëkkale nga xalifa yonent bi mooy Ababacar
teg na xalifa bi mooy Cheikh Tidiane mu ne ko yow xanaa kon Aboubacar Sadiq tëj gi lii mu téye dëkk bu rabbaani yi xëy wàll ci Cheikh Tidiane moo tax wax naa ko fi xam ne di tukki gars yi di saaga ndox yi internet bi ñu saaga rek Ababacar Omar Ousmane Ali ñii duñ saaga yu dal Mahamad saaba Cheikh Tidiane lañ asabaka asabi wa talabane palanis loo sax ko ma lay tuuti te nag beneen bi si mooy yu ndaw du ma xam ne andi yaay du xam ne mën na ko wut du ma tëj lu mu wut lan la moo ta bandi yow ñu mën a jóg gannaaw kon daal bu ko wut fan la koy wutoo Babacar su wutoo fan la koy wutoo du yónni moom fan la koy wut nag ah ci wilaay la ko mën a wutoo wilaay nag kan ay wilaay nañ seet mbir yi nañ bàyyi bi caaxaan yi ñoo nii lii mat nañu réer yàlla gërëm borom xam-xam yi jàng téer yi yoor yi nañu duñ dara yottal nañu réer yàlla li nga ñàng du dëgg xoolal bi nga nga biir fi allah yàlla mooy yàlla ala nga biir ko xam naa mooy yàlla waaye foo ko jàng tur bi al ardu foo ko jàng ndax fii la ne léegi foo ko jàng naar foo ko jàng naas foo ko jàng ma ne albihaar foo ko jàng kon day tooy naar safara foo ko jàng kon day lakk ñëw fi tur bi lii dara la bi lay jàngaloo jàngal ko uti lii la wax nga jàng allah na mooy yàlla ana yàlla nga yàlla gën a gis te li nga jàng yi gis ko allahu akbar tur yi nga jàng yëpp gis nga seen jëm bi nga ne allah ne mooy yàlla ana mu nga ne gën a gis waaw dof kon tax naa nopp lu bii moo tax man kaa ne fii hasil ahma oo fi am war na sabila yàlla moom day leer li ma leer rek ku gëmma jàdde ba gisoo ma yàlla ko dama gis ñu ngi sant yàlla maa dee nuyu dina ndokkil baax ñu ngi ci ramadan te weeru Cheikh si yàlla radiyallahu xam ñàkk lekk na kan moo ko fi yaram rek moom lekk moom nag ruu moom bokku ci ruu moom rek lekk na mooy sikur lay yaram moom lekk naan kii xam ne lekk naan mooy Cheikh Tidiane moom góor gi waaw yàlla dina amul kutu al siyaam kama kutu al tamit laa ko tëkkuul yàlla nag dafa ragal fii yàlla dafa daw doon sant fii sëriñ bi ñu ngi waxoon dëgg rek xam nga kutu al siyaam mooy nag farta nañ ci yéen yéen lu ma la wax dafa farta naa may bu jël bu jël du sama jëg farta naa ci yéen koor waaye farta nañ ci yéen koor kan nga farta dafa xam ne koo daa métti lu ko gay du moom dañoo ragal fii mooy yàlla dafa doon sant dafa war a def farta naa ci yéen koor waaye farta nañ ci yéen kan nga ko farta ne ko lay kal la laay tëkkoon mooy la waaw lay tëkkoon mooy la waaw yu tëkkoon xoolal gars yi rek ñu ne kii nga xam ne mënta woor kii feebar mënta woor waaye kii feebar mënta woor ba mënta woor naka lay mën a génne mudd fekk kenn dana ko def moo tax gars yi ne laay tëkkoon laa gars yi indi ci dugal ci laa lu ci yow arab waa yàlla bi nga ci dugal loo ko ne bokku ci parce que yéen ñoo ñëw yàlla jël laa yi dugal cëpp nga mën a firi da nga bëgg wax yaa ko ci dugal boo ko jëlee laa ngay bokku ci yokk ci alxam ci bokkul ku ko def rek def ci alxam ci bokkul laa yi tëkkoon amul ci alxam yu tëkkoon rek moo am léegi nag ñu ne su boobaa li tax ñu wax laay tëkkoon gën mooy ki nga xam ne moom mënta woor moom dafa feebar moom mooy góor gi ne mudd waaye ki amul dara ba feebar def hôpital amul sax ñu ne ordonnance nu muy génne mudd nu muy génne mudd kii feebar na ma ngi hôpital ma nga France amul dara amul mënta lekk mënta naan xamul fu mu ne mën na génne mudd bàyyil aaya bi ni mel yëpp tëkkoon bàyyi ko ni mel noonu xam nga moom ñi mën a or dëgg-dëgg ñoo war a génnee mudd ñi mën a or ñoo war a génne mudd ñi ko man ñoo war a génne mudd loolu ay wax jànkare rek fa ne wax xam nga tax fanaaw kan moo ko moom fanaaw kan moo war a génne bàqam ki fanaaw ah voilà ba man zaaka tàmm zikri wa shabi faniyan faqad zaaka sirr mustafayna wuudi fa bii wa inni minu fii majaadu ali leeru kon ki fanaaw ba jeex ta moo war a wut bàqaa kay dara kon ki woor moo war a génne mudd ki woor moo war a génne mudd faa ko wóor
tey nga dégg ñaan saw mu saxul ramadan man ay hadis bi neex na ma trop saxul ramadan rek la ñu wax nag ay bi hadis bi kon mu ngi jëlee saxul ramadan rek moo la ko lay wax waaye man nag dama ne saw mu zahru ramadan muhallabun bayna samaa'i wal ardi koor gi ak digg daa sama man ko mu gën koor la xam du koor gi defal te moom du xëgg ci yàlla moom lu dul génnee murum koor lu lu yàlla ko murum koor waxul murum koor daf ne sahu ramadan muhallaqun bayna samaa'i wal ardi la yarfa illa bi zakatil fitr fekk fitr mooy lan seetlu dog la wax waaye wul murum koor de seetlu dog lan mooy seetlu dog la fii la problème nga doon egg ci yàlla kon soo fanoo ci yàlla ba ca tak yaa koy yàlla subhanahu wa taala luy seetlu dog gaay du ñu sëpp حقيقة حتى صار حقائق كلها بالنسبة إلى مسلم يصل الوجه يمكن صار لما يكور كوري بموهم على كوري نبغى بقى te li gën a garaaw koor gi ñetti fas la ci am guddi gi moo jot guddi maxaamal weer feeñ fa kii la kon guddi gan fa weer waan fa d'accord jant dina tan jant ma ñu génn bu te gi ñu jant ma ñu génn ñun bu jëlu soxel ñu rek ñu doxal kon weer wi xoolal ay obsène yàlla indi foofu guddi gi obsène la weer wi obsène la jant obsène la ñetti obsène yii ñoo yor weer koor léegi nag luy guddi luy weer luy jant kan mooy guddi kan mooy weer kan mooy jant mais seulement mbiri gars yi dañ ko teewlu baax rek dañ teewlu naan li nga dul ma rek guddi gi kan la weer wi kan la weer wi hilaal badal hilaal malik weer waa ngi nii guddi gaa ngi nii muy ñaar mag ak jant bu ñu jiite nag jant bi ñetti ma ko ni ñu jiite buy dugg ngay dog day na ñetti moom lan la moo tax mu ne samsu zaati laysa lahaa kooku lu so waaye ne nekkul nu mu la samsu nag te pasakat ina samsul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam kon ñu ngi sant yàlla baax di nuyu di leen ndokkal di am mbégte kontaan lool tafsir bi yàggam duñ ko dara jóg tafsir bi ay ñuy jàng mooy li am na gis nga alxuraan boo ko jël moo la ko dimbal ma indi benn ay ngay rey ba suul na dama jàkkay jiital na wolof xam nga la moto du ñu di wolof ay sécurité nekk wolof du jiite du wax ci wolof la ba ñu wolof kenn du ko jiite julli parce que dafay boo ko waxee da nga ñàkk fay daal alxuraan boo nee boo def gars yi allahu sallallahu alayhi allahu akbar gars yi waa Quraysh seen baax daal ñu daan ñoom da daan génne réex la say tàngaay ak seddaay jàmm ba léegi allahu akbar li ko gars yi yàlla di nekk arabata rek waa Quraysh ñoom dañ naan seen baax daal lan la ñoom dañ naan dem ci seddaay ak tàngaay lañ daan génn jàmm ba léegi allahu akbar boo ko way gars yi yàlla li nekk arabata rek kenn xamul lan la waaye li la fi Quraysh ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayf am may leen Quraysh xam shitaa'i wa sayf dafa sikkur Muhammad kan moo ko ni shitaa'i wa sayf dafa sikkur Muhammad lan mooy shitaa'i lan mooy sayf yaa xam nga lan la shitaa'i boo ko déggee seddaay boo ko déggee mooy ruu ci yow mu sedd koy gis nga mi ñu wax la ko affaire la kon suru bi mooy départ naa ñu leen Quraysh il a gën a wuti mooy gàdday ru suru mooy gàdday ci ru ak yaram rek dem ci xol ba kon yii yëpp ay sant yàlla ci alquran moo koy wax nit ñi nañ uti xam yàlla door a mën a fi alquran ku ko fi xamu yàlla billahi yàlla mu ngi rëbb déjà ba nga départ na alliba bi rek
yonent bi fa aqim wajhaka li diin kon nit lan la fa aqim wajhaka li diin hanifan wala fitratallahi